dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog jee ji am ca diwaanu Warang di ab village bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Mbuur lañ koy dooree ñeel faatup benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mu ngi wuyo ki turu Marie Diouf di élève en classe de C2 dañu daal di yegg ci kawam rendi ko waaye itam nag bàyyi ko ci ab tool bu nga xamante ni daal nag ab toolub mango la bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal moom xale bu ñu nag waajuram bu jigéen moo ko yónni woon ci altine bu ñu weesu ci benn boutique bi nga xamante ni ba mu fa demee daal la nga dellu si nag ci kër googee ne waajuram bu jigéen nag itam daal moo koy nag toog ay waxtu gisul doomam dem ca boutique ba ñu ne ko daal sa doom ja ñëw na fi nag ba dem bu yàgg loole nag daal nag mbokk yi andi ay njàkkare ci askan wa nga xamante ni ñoo dëkk ca village boobu nag di ko wër fépp wër yooyu nag mbokk yi daal nag moo dem ba ñu fekk daal ci ab benn bâtiment bu nga xamante ni pareegul nekk ci ay toolu mango yu nga xamante ne nag soriwul benn yoon seen kër moom xale bu jigéen bi élément wu sapeurs-pompiers yi nag daal di ñëw ànd ak ña nga xamante ni mbokk yi ñooñu taxadir nag ngir amal sa mbokk yi ab constat wu mbir mi gannaaw constat yooyu sax nag mbokk yi nag neen yóbbu nañu ab néewam foofee ne ca morgue bu l'hôpital bu Grand Mbour nag ngir amal ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di anam bi mu faatoo jamono bi nag mbokk yi daal nag jëf ji ñaaw lool métti na loolu askan wa nga xamante ni ñoo dëkkee ci gox-goxaat yooyu daal waaye nag ba daal mbokk yi amaguñ daal kenn ko am di nag yoon teg na ko loxo ci li nga xamante ni nag moom moo jëm ci mbir moomee ne di xaan ret mbokk yi liggéey bi daal di wéyandi bu ñu jugee ca Warang itam nag mbokk yi dem foofee ne ci diwaanu Colobane addu nag mbokk yi daal ci ab benn jàppante bu nga xamante ni mi ngi doxoon ci diggante nag ñaari jaako daal ba kenn nit ñoom sax nag daal di ñàkk bakkanam mu ngi yokkituru Sédhiou toll ci ñaar fukki at ak ñaar nag moom sa gannaaw daal ay gaañu yu nga xamante ne juróom na ko am daal ci itam nag ka nga xamante ni moom moo di Adieng mi ko jamoon paaka toll ci fukki at ak juróom-ñett ñu yóbbu ko l'hôpital nag moom Sédhiou daal dinay ñàkk bakkanam ndax daal ñu teg loxo nag ka nga xamante ni moom moo di Adieng mi def jëf ji ñaaw joojee ne li xibaar yi xam ne nag moo daal nag bésu fukki fan ci weeru mai atum 2026 bi nga xamante ni moom lañ génn daal waxtuy 20h nag ci la seen itam nag jàppante daal di am foofee ne ca itam fu soriwul dara nag lycée John Fitzgerald Kennedy gannaaw nag ba nga xam ne nag mbokk nag mbir mi am na nag ba mu jam xaritam boobee ne moom Adieng daal jàppoon nañ ko sax yóbbu ko foofee ne ca commissariat bu Médina daal lu ñu mën a jàpp daal nag mbokk yi ci problème bi daal nag neen sa daal mbirum violence am na ki nag ba tax daal ka nga xamante ni moo di Adieng jëloon paaka jam ko naataangoom bii di Sédhiou mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam ñu dem mbokk yi ci diwaanu Thiès kaay adduwaat ci mbirum xale bu góor bii nga xamante ni dañoo jàppoon ni nag sax moo daal di faat ba sul ko nag ci école bu Daaru Salaam bu Cees kaay bu ñu sukkandikoo nag mbokk yi ci xibaar yi ñi ngi jotoon teg loxo nag jamono bi daal nag ñoom ñëpp yoon bàyyi na leen ndaxte donte sax nag mbokk yi nag ñoom dañ leen teewoon nag ci ab l'enquête ñeel daal li ñu wax ne nag moom Lamine Ndiaye di nga koo it nag faatoon nag suul ko ci école boobu nag mbokk yi daal loolee daal kenn mu jéew ñi nag am benn yoon nag la nga xamante ni moom nag ay itam nag résultat tax daal nag jamono bi daal nag mbokk yi ñoom ñaar ñëpp daal ba jamono bi ma waxee nag yoon tegg na loxoom ci ñoom nag bàyyi la ñu ñibbi ci seen ay mbokk waaye tamit daal nag mbokk yi nag mu nekk daal nag am njàkkare bu nga xamante ni jamono bi mi ngi wéy di am ci nopp ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di mbokki Lamine Ndiaye ñi jàppoon daal nag seen doom jógee sa lañ daal di nag faatoon suul ko ci biir l'école bi sa gannaaw réerub juróom-ñeenti at yu nga xamante ni mu ngi tàmbale woon bisu fukki fan ak ñaar ci weeru octobre atum 2017 ba tey lañ ko koy teg bët leneen itam mbokk yi lu nga xamante ni ñu ngi doon àtte nag foofee nekk chambre criminelle bu tribunal bu Kees kaay daal moo di nag la nga xamante ni moo di benn waay buñ doon toppi nag jël soxnaam nag jox ko ay góor ñu koy séyee loolu nag mbokk yi daal nañ koy àtte foofu nekk tribunal bu grande instance bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar bisub ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mars atum 2026 kii di M Meng nag taxawoon nag jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di àttekat bi moom saa nag itam daal tribunal nag daan na koy daan fukki atu kaso yoo xamante ni daf ko daal tëdd nag waaye nag ka nga xamante ni daal nag moom moo di ko prévenu wam di wëkkituru pétis nag moom daal nañ daal nag bàyyi nañ ko ndax daal nag amuñ ci moom nag mbokk yi benn preuve bu nga xam te nag li nga koy daal di toppee mbir mi nag mi ngi amoon weeru septembre atum 2022 ngir itam nag am xaalis daal nag neen daal nag moom mi nga xamante ni moo di M Meng daal jëloon na sax ka nga xamante ni nag moo di soxnaam daal jox ko ay góor ngir sax ñuy sëy ak moom rawatina sax nag ka nga xamante ni nag moom moo di M Sow ak Iña ñoom nag bokk na sax ca la nga xamante ni nag waxoon nañ ko attaque bi daal nag moo di nag jëkkëru soxna si daal nag dafa doon tëj itam nag buntam dugal leen fa génnee paaka waaye tamit nag di leen di forcé nag ngir sax ñu sëyee ak ka nga xamante ni moo di soxnaam
soxnaam soosee ne ci tuuxi duna yooyu yëpp nag nga xam te nag mbokk yi daal jot na koo def moom Mbengue daal nag daal nag mbokk yi yoon daan na ko fukki at ko nag gannaaw sax nag ay nit yu nga xamante ni mu ngi leen doon jël nag di leen boole soxnaam daal mbokk yi ngir ñu daal di koy tëddee ay fan de des ci tabaski nag mbokk yi daal nag ca booy jamono daal am na ay samba boy yu nga xamante ni ñoom leen rek moo nekkoon seen liggéey nag mbokk yi daal moo di nag jël lii di juru jàmbur yi foofee ne ci diwaanu Touba Sam Fall nag gendarmerie daan na fay teg loxo ñaari doomu aadama jàpp yooyu nag mbokk yi bu ñu sukkandiku nag ci xibaar yi mi ngi tukkee nag ci guddib juróom-ñeent fan jàpp fukki fan ci weeru mai atum 2026 nag foofee ne ci diwaanu Touba Sam Fall donte saa nag kenn ki samba boy nag daane daw nag mbokk yi te nañ loxo nag ñaar ci ñoom kenn ki di woo ki turu MK tollu ci ñaar fukki at ak ñett nag keneen ki saay nag di woo ki turu M Sow tollu ci fukki at ak juróom-ñett ñoom ñaar ñëpp daal jamono bi place nañ leen en garde à vue foofee ne ci bërëbu gendarmerie bi nga xamante ni moo nekk ci Daara Jolof gën gaa gàtt daal nag ci ñaari xale yooyu nag fekk nañ ñoom daal ñaar fukki xar ak ñeent yoo xam te nag ñoom ñoo ko daal di sàccoon nag mbokk yi yóbbu ko waaye sax nag loolee daal nag mbokk yi jonañ ko delloo ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen ay borom gannaaw daal biñ ko it nag mënee identifier mu nekk daal nag ci période bu nga xamante ni jamono bi mbokk yi daal sàccum jur bëri na loolu fii ci diwaanu Sénégal waaye itam nag mbokk yi daal itam nag ñu wax rek ca la nga xamante ni moom moo di yenn ci ay kees yoo xamante ni daal nag mbokk yi dañuy daal di am jafe-jafe nag ci jamonoy tabaski bii nii gannaaw nag biñ tegee loxo soxna si di yokki turu ND Camara ngir nag luubal daal lu gën a gàtt daal nag mbokk yi 3 millions ci tontine tabaski bi nga xamante ne nag da ko doon itam nag daal di gérer bile yoon nag mbokk yi daal nag ab góor la ñuy toppee nag mbokk yi nag daal di këpp kees boo xam ne daal toll na ci juróom fukki millions yu nga xamante ne nag moom daal lim ko lay ret moo di dañ ko itam nag daal di liggéey nag loolu moo tax daal nag mbokk yi nag mu daal di def jëf jii nii jamono bi itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay naataangoom ñi mu bokkaloon ca liggéey boobu nag ñoom liñ bëgg rek moo daal mu daal leen di fay la nga xamante ni moo di seenu xaalis wala saa ñu yóbbu ko fa nga xamante ni fa la mbaxane doonee benn ak itam daal nag lu mënti am ñu ngi xaar ni ba xam mbokk yi xaalis boobu nga xamante ni daal borom kër yu bëree bëri ñu ngi doon xaar nag ngir yéen gi seen xaru tabaski ba xam dinañ ko jot waawam déet mbokk yi mu ngi noonu li moo nekkoon tey yéen ci ay xibaar yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi am mbégte kontante nees tuut ñu ànd ak yéen ak faram-fàcce ak seen fait divers du jour mbokk yi seen fait divers du jour tey lenn la mu di li ma leen junjoon démb ci diwaanu Cees kaay benn gox bu ngi naan coonax pël ab xale bu góor bu yokkituru Adama Sow la ay xale yu góor daal di coor ba loxo ba dagg wadd ni mu demee am nañ ci gum ay xibaar yu wóor ndax nijaayam àdduna wax ci dañ leen di bàyyi ngeen teewlu li nijaayam expliqué. xew na fi de xam naa ci tuuti rek ndax man dama dem ay 9 heures yooyu man xam nga 9 heures laay tëdd ndax 3 heures de matin laay jóg. mooy 21 heures. waa 21 heures laay tëdd 3 heures ma jóg ci guddi nekk ci sama jaamu yàlla ba 5 heures ma sem jàkk ji man abatit noonu laa def bi ma demee nag nugg sama nekk tëdd rek ma dégg coow bi ma jege coow bi xaw a bari waaye kenn woo ma nag xam naa dañu doo rek dégg coow bi damp ma dégg coow bi nag man coow bi lan la ma jóg gisuma kër gi kenn ma génn ci biti nag dégg coow ma dem foofu bi ma demee nag ñu ne ay xale ñoo doon xeex fii ma ne ko ma ne leen waaw ma ne ko mbaar kenn gaañuwul ñu na loxo de mu ngi fii de loxo de lañu tiim fii. am loxo bu ñu dagg mu daal. waaw loxo bu ñu dagg mu nekk fii ma ne kan moom loxo bi ñeen ma ku ñëw Adama Sow kooku nag sama jarbaat la ndax moom yaayam ak man ñoo bokk ndek baay. ñu ne moom la ñu dagg ma ne ko anam ñu ne ma chef de quartier bi ñëw na fi ba jël nag yóbbu nag hôpital. Adama Sow moom ñaata at la am ci ay xayma. war na am ay côté. certainement xamagu mais ay ëpp na 20 ans daal xam naa ne waxtu yooyu xam naa waaye at yooyu daal war a toll xam naa ne waaw léegi loolu amee nag ma laajte ñu ne ma délégué quartier bi yóbbu na ko hôpital jël na fi oto be yóbbu na ko ma ne ko waaw ma ne comme loxo baa ngi fi man damay xaar comme woo nañ police ak pompier sapeur man damay xaar ba sapeur ñëw ma xaar leen ba sapeur ñëw dugg ci kër yi mais xam naa ne boobu temps gisuñu kenn man toog ba ñu ñëw jëli loxo bi ba sapeur jëlee loxo bi nag ma ñëw dem hôpital sama oto dem hôpital Saint-Jean-de-Dieu fekk naa fa xale bi boobu temps mais mu ngi ci loxo docteur xaw ma dañ ko piqûre mu ne la xaw ma mais mënul woon wax boobu temps ma ñibbisi ba bët set nag ma dem seeti ko
ma ñëw fekk naa ko mais boobu nag dañ ko coor ci kanam gi côté ci kanam bi lañ ko coor beneen jaasi bu métti nag mënul woon wax. boobu bi encore dañ koy doon jaasi. waaw dañ koy ci kanam. léegi nag mënul woon wax. xool na ma sax mais mënul wax boobu temps. ma dem ma bàyyi ko foofu ma ñibbisi. loolu daal xam naa ne ba tey ma nga hôpital nag. demuma fa. defuma woon tey laa bëgg bu ngoon ma dem seet ndax ma mun ko laaj waxtaan ak moom. xam naa dégg naa ñu ne tànn na tuuti mu ngi commencé di wax. ndànk lii daal xam naa ne lii laa ci xam. mais xamoo itam ñan ñoo ko def lool. man moom ba tey xamaguma kan la. déedéet man de xamaguma ñan la mais moom comme mu ngi commencé di wax xam na bu ma demee dinaa ci xam dara. waaw parce que moom dinaa waxtaan ak moom. dinaa waxtaan ak moom ma laaj ko nu mu demee ak yooyu. après laaj télé quartier bi daal moom moo gën a xam ni bi parce que moom moo jëlee xale bi moo ko yóbbu moo ñëwaat. waaw bon mais nag comme man démb demoon naa fa mais de façon tey demuma fa. mais tey bu ma demee dinaa ko laaj affaire bi nan la parce que dégg naa mu ngi commencé di wax. bon xam naa dina mën a xam exactement parce que ma demee ci guddi gi dafa wéet kenn nekkul foofu. waaw kenn ñoon ñëpp dem nañu xanaa ay mag ñii rek ñoo fa nekkoon mais ñeneen moom nekkuñu parce que xam nga bu amee ñeneen ñi dow ñeneen ñi tiit pour ñeneen fekk leen fa ñu xeex wala police ramasser leen yow moo taxoon ñu dem. kenn moo tax gisuma woon foofu kenn. waaw mais police moom jot naa ñëw si léegi. waaw ñett na ma ba def constat ak sapeur. waxtaan nañu ak yow tamit expliqué nga leen. déedéet waxuñu ma dara. déedéet ñoom ñoo rek xool li ñuy xool jël loxo bi yóbbu. dañuy dem rek dem seen yoon waxantuñu ma laajuñu ma man tam waxuma leen dara. waaw bu laajuñu ma de am na nag beneen xale bu nekkoon ci oto bi ñoom moo leen doon woon fii ñu jaar ak yooyu xam naa ne kooku war na xam. waaw kooku waaye man waxtu ma ak ñoom waxuñu ñaar dara wax dëgg yàlla. mi ngi soog a am ci dëkk bi. déedéet am na fi kay ay yoon du bii yoon de. déedéet def am na fi de. am na fi moom du benn yoon du ñaar du ñett. am na fii moom am na fi keex yi moom des fois bu ñu am ay mariage di ci gën a bëri xale yi dañu indi ay pour kenn xamul indi ay problème xeex ci seen biir gaañante loolu moom am na fi dina géej nag mais nag mos na fi am moom. mos na fi am moom. mais démb moom dara xew fi woon bi mbir mi di am dañoo jékki-jékki. amoon na mariage dafa amoon ngeen kii ceet bu fi amoon. dafa am ceet bu fi amoon démb. waaw dafa amoon ceet xam nga na xale yi jóge fu ne nag ñëw booba nag xaw ma lu leen boole nag ñëw dajaloo xeex loolu daal xam naa am na. lii daal laa ci xam moom. mais wax nga sànq xale bu ñu gor sa jarbaat la. lan nga mën a mu seede ci moom. man daal xam naa ne li ma xam ci moom. bi mu juddoo ba tey. musuma gis mu toog cigarette. musuma gis mu naan. musuma gis mu sàcc alalu jàmbur. Jakarta la yore moom lay liggéeyee di ñëw kooku daal xam naa ko moom ak ñi mu bokkande ak baam ñoom ak baay musuma gis kenn na ci ñoom def njaaxum ci dëkk bi wax dëgg yàlla kooku moom musuma ko gis. te xam naa ne ci sama kanam lañ judd ba léegi bu fu dee amoon rek dinaa ko xam waaye loolu moom musuma ko gis musuma ko dégg tam kenn musul ñëw wax ma ne kii def na ma di ak lii. te da wax dëgg yàlla sàcc moom xamuñu ko toog xamuñu ko du nag. njub rek nga leen xamee daal. loolu laa leen xamee. liggéey toppatoo seen yaay tak seen papa dundul. seen yaay moo fa nekk ñoo ko doon dimbali ci lépp loolu daal xam naa ko ci ñoom. mais tey jii nii moom dagg nañ loxoom nekk na lu métti de xanaa. métti na trop vraiment métti na trop parce que xale bu ndaw bu ñu gaa daggee loxoom loxo gauche bi lañ dagg léegi benn loxoom la leen kon nan lay liggéeyee léegi moom Jakarta la yoroon mënut ko doon. te ci loolu doon yore ay waajuram. loolu xam nga loolu dafa métti na trop vraiment métti na mais. xam naa ne comme léegi genre police ñëw na def na constant dina def liggéeyam am nañ confiance ci police. te liggéeyam xam nañ aussi wóolute ci justice parce que xam naa foofu la jëm incha allah kooku moom tribunal wóorul man am nañ kóolute ci ñoom. ñoom daañu def seen liggéey moom loolu moom xam naa incha allah mun na am bu ñu toppatoo bu ñu defee li ñu war a def lu mun am lii dootu fi am. en tant que xalifa dëkk bi ban message ngay lancé ñi nga xam te ñoo fi dëkk ngir moytu nag yii di fi am. waaw xam naa ne loolu moom incha allah bugg naa waxtaan ak dëkk bi yëpp. bu lii passé ba ñëpp dal bugg naa woote réunion bu mag dëkk bi yëpp ñu waxtaan ci ndax lii ñu dindi ko ci dëkk bi. bugg naa ci waxtaan nag aussi ak préfet sous-préfet ak procureur. kooku moom incha allah dinaa waxtaan ak mbooloo mi dinaa def délégation dañ gis ant ak ñi nga xam moom laa la wax mooy préfet sous-préfet préfet gouverneur tout préfet ak préfet
ak procureur ak commissaire yooyu moom bëgg na toog ak ñoom ànd ak délégation bokk ñu seet nan la ñu def ba lii moom bañ a defar. maanaam képp ku fi nekk daal te nekkoo ci Tiring Juuf daal soit nga nekk Juuf wala ñu yóbbu la. sama yéene la waaye bëgg naa yàlla may ma tam mottali ko incha allah kooku moom bëgg naa daal lii moom mu arrêté coono nax moom kooku moom incha allah dinaa ci taxaw. waaw dafa def ñaaw dafa yàq mbokk yàq dëkkandoo yàq lépp kooku moom incha allah lépp lu ma mën dinaa ko def ba nga xam ne loolu dootu fi am moom kooku moom dinaa ci taxaw moom incha allah. kon nag mbokk yi mu ngi noonu ñu ñoo ko daal di déggandoo muy daal loo xamante ni tey jii xew na ci diwaanu Thione xale bi nag moom instant bii mi ngi ci hôpital. ñu ngi koy daal di saytu wér-gu-yaramam donte nag sonn na loolu wax dëgg fa yàlla ba instant bii ma wax ak yéen nag moom génnagul waaye bu génnee incha allahu rabbi mbokk yi ñu ngi xaarandi rek ay kàddoom ngir nag mu expliquer la nga xamante ni moo daal di xew waaye nag mbokk yi bala ñoo daaneel dañuy ñëw ak yéen teg seen motivation du jour mbokk yi dafa am lu ñuy woowee confiance nag mooy wóolu nit ki. ba nga xamante ni tey jii mbokk yi lu mu def lay doy dafa am benn borom xam-xam bu ne la confiance n'est pas un don c'est une construction chaque doute que tu surmontes devient une brique chaque échec accepté devient une fondation et chaque petit pas courageux renforce ton édifice intérieur ne cherche pas à être sûr de tout avant d'agir et la confiance suivra. Aujourd'hui, fais au moins une chose que tu repousses par peur. C'est là que ta confiance commence vraiment mbokk yi ñu bëree bëri wóolu moo leen xaw a itam nag daal di tiital maanaam wóolu doomu aadama mu di confiance yenn saay nit jëf nga wóolu ko yenn saay nit wax nga wóolu ko nga dem ba ci biir mbokk yi loolu lépp daal di dañ ndaxte yenn saay mbokk yi confiance dañu naan brique la comme ngay tabax kër rek nga teg benn brique. bu brique boobu dëgëree encore beneen brique tegu ci kawam encore beneen brique tegu wàcc ci kawam waaye yenn saa yi nag am ci ñoo xamante ni dañuy dem ba am ci nit confiance ñu am déception bu rëy rëy waaye nag bu dee da nga nekk courageux nga gis nit def ci moom confiance au fur et à mesure ngay dem di nga dem ba xam ne kat lii ndeke lu dëggu la te nag loolu mooy dem ba sa biir xol lu nit ki waaye def daf lay ñor lu nit ki waaye def daf lay soxal waaye nag mbokk yi lu la nit ki wax da nga koy gëm doo sax xool. ba xam lii dëgg la wala dëgg mu ne encore ne cherche pas à être sûr de tout avant d'agir maanaam booy def daal yow jéemal nànk-nànk bul ne par la force dama cee war a am confiance nga dugg ci déedéet da ngay dox tànk benn jéego ko taxaw xool seetlu taxawaat encore seetlu ba keroog ngay am confiance bu dëggu waaye nag mbokk yi saa yoo ne damay def nangam di dute doo ci àgg kon amal confiance ci lépp looy def. amal confiance ci nit ñi ngay sekkal ba keroog ngay gis lu la itam nag weddi wala itam nag lu lay pousser ba nga arrière dafa amoon benn maanaam borom xam-xam bu ne woon nit ki bul di itam nag dégg rek daal di gëm waaw gis-gis dafa war a foor nit ki maanaam du luñ la wax rek nga gëm ko waaye nag bu mu tax aussi nag mbokk yi nga gaaw a itam nag weddi ñëpp ndax nit ñi yemuñ ku ci nekk ak anam bi muy dundee ku ci nekk ak anam bi muy agiré. confiance tax na ñaari xarit séparé wu parce que mbir mu ndaw moo ko yàq waaye tamit nag mbokk yi confiance tax na nag mbokk yi nit jël milliard dénk ko doomu aadama ndax wóolu ko yàlla na yàlla defal ñu jàmm fu waay nekk rek ci biir réew mbokk yi bëgg nañ leen bu baax a baax na yàlla def juboo ci réew mi macha allah mbokk yi fu waay nekk daal xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax ziar leen nuyu yaay émission bi Adja Soukeye Diouf di suñu yaay bopp di ko nuyu bu baax a baax di ko bëgg ñaanal ko yàlla na ko yàlla sàmm aar ko macha allah nuyu tamit bu baax a baax alaaj Maour Mbaye di ko ziar bu wér moom itam nag Adja Ndokoy nag moom xam naa ne temps nag dafa réer waaye yàlla baax na boo ko gis na ma ko wax waaw moom Adja Ndokoy Mbaye xam naa ne dafa réer temps yi maa ngi koy ziar bu wér moom itam noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa bu Thierno Abou Dia bu Thiès ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop Oustaz diaspora bi nga xam ne nag mbokk yi moom mooy suñu ambassadeur ca Brésil ak diaspora bi yëpp macha allah di def ay waxtaan yu am solo ci groupe diaspora yi Oustaz Medoune Diop maa ngi lay ziar nuyu waa Brésil France Espagne Italie waa Belgique waa Jidda waa Maroc waa Turquie waa fële waay Chine ñoom itam nag ndeysaan yenn saa nga jot seeni ay message kon macha allah daal mbokk yi foo nekk rek ziar nañu bu baax a baax
Alaaji Cheikh Thiam di sama nijaay bopp nga xam ne moom itam nag mbokk yi suñu nijaay bopp la bokk ndax ñoo xam te ne ndeysaan saa su nekk di la orienté di la jox ay conseil ñooñu mënoo leen fay Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàll moom itam di kenn ci man maa ngi koy nuyu bu baax macha allah waaye itam nag ziar bu wér macha allah Ali Thiam moom itam di sama xarit bopp maa ngi koy ziar bu wér Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jàmm Tukulóor de la diaspora moom itam nag di ko nuyu bu baax bégg ko macha allah di ko ziar bu wér di ko wax nag nam nañ ko lool nuyu itam nag bu baax macha allah soxna maam Jaara Njoon di sama jàmm moom itam maa ngi koy nuyu bu baax jaata Clarisse maa ngi lay ziar ñoom Adja Dior Fall Ndiaye yéen ñëpp maa ngi leen ziar macha allah Kevin Massé depuis Paris yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér ak tamit sama yaay boobu Adja Aminata Diop moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér nuyu itam bu baax Yéeli Fall di sama waay bopp moom itam nag ñu ngi gis ay commentaire am Mansour Njoon Kaana yow itam ñu ngi leen nuyu bu baax macha allah waaye nag xaaj Moussa Dia ca Kidira maa ngi lay ziar yow itam nag bu baax macha allah nuyu itam nag bu baax Alaaji Dia Barcelona itam nag di sama waay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax waaye itam nag noonu laay nuyu bu baax nag itam soxna Awuna Chiru maa ngi koy ziar bu baax maam Jaara Seck yow itam maa ngi lay ziar depuis macha allah maa ngi lay ziar bu baax waaye itam nag yaat ma Seck itam nag maa ngi koy ziar bu baax macha allah nuyu tamit nag bu baax Abdou Aziz Diouf maa ngi lay ziar yow itam Babacar 2652 ziar naa la jërëjëf amin papa bi yow itam maa ngi lay nuyu bu baax Sadio 88 maa ngi lay ziar Moussa Fall 67 89 Amadou Nia Thiam di sama cousin bu ñàkk njëriñ boobu di Amadou Thiam maa ngi koy ziar bu wér papa bi Amin Dieye Soxna Dieye borom Maroc maa ngi lay ziar Cheikh Dia waaw maa ngi lay ziar itam bu baax macha allah Ousmane Dramé yow itam maa ngi lay ziar bu baax macha allah Fatou Camara yow itam nag maa ngi lay ziar maa ngi lay ziar bu baax macha allah merci beaucoup soxna Dior Fall Ndiaye itam nag maa ngi ko nuyu bu baax Diop Medoune waaw Ousmane Medoune Diop moom itam nuyu nañu ko bu baax waaye daal mbokk yi ak rek képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel bis bu nekk rek xamal daal ñu ngi leen nuyu bu baax am ci yow mbégte am ci yow kontante xaman daal ñu ngi lay jox suñu loxoy xol macha allah mbokk yi kon daal mu ngoog ngeen di am jàmm mbokk yi ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah dina ngeen jëf ci ànd bi